السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من رين ديغو نيواتنا بور وخات تي فيروس بي دي كورونا فيروس نين بالات ما اك سي اوداس بي ما ام واي داما جاب ني ريك نون كو كو ني فو توك داغا ورا ليغيري يالا ci sa lamagne ci sa cieur ci sa comportement ci sa wax ci sa defin ci lepp ba nga xamne ni lepp lu metti lu ne rek solidarité bi dina ko wañi ni wolof nan ben lam du kandang ma ngi ni nuyu di len ziar man le docteur Mansour Diouf nek anesthésiste réanimateur fi ci Bordeaux en France ma fassiyene waxtan ak yeen pour indi sama contribution bu ndaw rek ci li nga xamanteni ni mo soxal rew mi soxal atene yep muy febaru coronavirus dañu gis lo xamanteni nak ni febar bi duguna suñu rew te liñu gis li olof di wax naan li ram ci ñak bi la jëm mo ñu xawa tital ñu ne nak duñu croiser les bras fokk ñu jog wax ci bind bi lolu amé nak ñu xol ni situation bi dem na ba commencer jaxlé ci lam samay am di jam ak samay xarit dal digal ni ma dal bo meuno di def ay vidéo dal moy gën comme ça wa mané nak do ko xolé ba xol mané sax lool mo gën comme ça nga meuna wax wolof nit ñepp dégg la parce que buñu togué ba nga xamanté amna ño xamni gëmuñu fièvre bi ak ñukoy sofantal ak diko toutil té ñun ñi nek fi nek France nek Europe nek États-Unis nek fenen ci diaspora bi diko dundu képp ku nekk ci yéen foofu Sénégal am nga mbokk moo xamante ni mi ngi ci diaspora bi te actuellement lépp a ngi tëj ñi fi doon liggéeyatuñu ñi ngi jaaxle nangam donc loolu lu réel la beneen bi ci des mooy man ci wàllu réanimation lay liggéey li ngeen di wax sauvetage donc maanaam ñi nga xam ne ñoom la fièvre bi jàpp te ñu nekk ci diggante dund ak dee nekk ci situation yu graw man ñooñu laay faj donc je pense que lu ma leen ci wax war ngeen ko mën a takk téel xalu safara nag ki koy dégg ak ki mu lakk bokkuñu buñ ñoom ñaar buñ la waree wax luy safara defe naa ni ki nga xam ne moo lakk ci xalu safara bu lu mu la ci wax war nga ko mën a dégg ñi fi nekk ñëpp di leen wax ci wàllu feebaru coronavirus ba mu commencé ba léegi ci biir Sénégal li ci ëpp ci ñi ci wax seen bët musul tegu ci malade bu am feebaru coronavirus ñi nga xamante ni akus néew ñoo ci toppatoo malade yooyu ñuy jaar ci seen loxo ñoom malade yi ñuy gis en tout cas bi mu commencé Sénégal ba léegi mooy ñi nga xamante ni li ñu am mooy li ñuy wax forme mineur des formes bénignes mooy feebar yi nga xamante ni mooy forme yi nga xam ne du lor kenn ñooñu dañuy wér bu soobe suñ borom dañuy wér man nag li may gis ak ñooñu li ñuy gis bokkul man ñi nga xamante ni nii dañoo nekk diggante dund ak dee ñooñu laay gis kon lu ma leen ci wax rek war ngeen ko mën takk téere feebar bi nag dafa nekk feebar boo xamante ni man li ma leen di njëkk a wax pour ngeen xam ko mooy ne feebar la boo xamante ni nii actuellement nii amul benn garab boo xamante ni day faj virus parce que li ko indi virus la virus boobu nag ñu ngi ci dégg lu ne nit ñaa ngi ko ciy wax li ñuy gis ñu koy partagé ci groupe WhatsApp yi di ko wax ci réseaux sociaux yi ñi nga xam ni xamuñu loolu lañu bëgg mu dakk de toute façon gis nañ ni état bi jël na ay mesures képp ku fi waxati loo xamante ni naka sa dul noonu la wax ci loo xamul yoon dina la teg dina dal sa kaw kon nag booy boo ngeen maanu ci déglu ñi nga xamante ni ñoom la seen xam-xam màcc ci affaire bi ñëpp ñi nga xamante ni ay charlatan lañu ay di leen wax garab sàngam day faj virus beeg nangam ku leen ko ci waxati ne leen ko docteur Mansour Diouf nee na yow mi nga xamante ni da ngaa am sa garab wóolu ko ni wóolu nga ni day faj virus bi nee na nga ñëw ñu jël virus bi roof la ko nga jël sa garab bu fekkee wóolu nga sa garab nit ñi dañoo war a tekki seen xel yi bu leen nangu kenn di foowee seen xel yi nit da nga war a nite sëñ Babacar Sy radiallahu taala anhu doon na wax ni buñ ko tegaloon wilaya ak nité ni ko tànnal mu tànn nité kon nit ñi nañ nité te bàyyi luñ leen wax rek ñu jël ko kii ko taxaw di leen wax naan ay feebar bi du jàpp nit ku ñuul ak ay tàngoor bi am suñu dëkk yi day tax du fa dugg ak yooyu loolu lépp ay waxi kasaw la
wax naa ko fii ci émission bu ma doon intervenir démb barki démb ni leen mais virus yàgg na Sénégal virus mosu faa jóg feebar yu bari yi fa am Sénégal foofu noonu virus ñoo koy joxe te pourtant dëkku tàngoor la te virus yooyu li ci ëpp jamono tàngaay sax lañuy gën a sonal nit ñi joxe naa exemple ni Apollo boobu nga xamante ni day am mais jamono tàngaay lay am bu amee ngelaw noonu seen ngelaw yooyu nga xam ne day yëkkati poussière ak yooyu ñëpp di toxo ñu seen bët yi xonk cur virus moo koy joxe xale yu ndaw yi foofu di soj ak di am ay jaare seen biir yi di daw feebar yooyu yëpp ay virus ñoo koy joxe te virus yooyu ñu ngi foofu Sénégal bis bu nekk ñu ngi fa donc ñi nga xam ne dañuy tëb di leen wax naan ay virus du fi kii loolu wax yooyu jël leen ko ngeen teg ko ci suuf. affaire de set la hygiène dañuy wax hygiène loo xamante ne nag amoo lu koy faj hygiène moo ngay def pour prévenir ko ñun Sénégal mënuñoo seetaan feebar bi di law suñu biir dëkk parce que gis nañ réew yi nga xamante ni mooy France ay Chine ay Italie ay Espagne yooyu yëpp dëkk yooyu fi mu nekk ni ñoom ñëpp am problème te ñooñu ëpp ay moyens téeméeri yoon ci wàllu jumtukaay ci wàllu médecine ñun ñi ci nekk ci biir di ko dund xam nañ ko man li nit ñi di wax naan taq rib man virus bi dama cee taq rib ci laay xëy ci laay gontu ci laay fanan donc xam naa li xew mais dëkk yi yëpp fi mu nekk ni dañu am ay problème yu rëy parce que virus bi dugg na seen biir ba law def épidémie mais loolu ñun situation boobu bu duggee suñu réew ñun fan lañ jëm te ñun amuñu jumtukaay yooyu wala la fa amu kuus néew mais loolu mënul endiguer loolu parce que man jooytu naa ko fi ba sonn wax naa leen ni leen actuellement nii bis bu ñu xaaree ba maladie bi dugg fa di def ay ravage ba ñu commencé am ay forme yu grave mais dina indi problème parce que xaw ma fu leen di jëlee en charge dèjà service de réanimation yi fa nekk ci biir dëkk ba amu ci benn boo xamante ni am na configuration yaa ngi dégg pour mën a jël genre maladie service yooyu yëpp gis nañ ni dañuy am ay salle yu mag yoo xam ne dañuy tegalee lal yi dendante nii salle yu mag salle commune mënoo fa dugal benn ku am coronavirus nii muy feebar boo xam ne dafay wàllaate nii wàllaate bu gaaw kooku kon di nga wàll ña fa nekk ñëpp loolu beneen problème la donc léegi xeex bi dëgg Sénégal mooy comportement yi ñu soppi ko jéem a freiner circulation virus bi dëkk yi ngeen gis yëpp ñu tëj ko France ñu tëj Italie ñu tëj actuellement France ñëpp dañ lay wax yem leen seen biir kër ku ñu gis ngay dox ci mbedd bi dañ lay jàpp alaman la mais loolu luñ ci jublu mooy dem beeg dikk beeg jokkalante bi loolu mooy tax virus bi law te virus bi pour ñu arrêté ko mooy il faut ñu arrêté contamination yi donc nit ñi bu kenn du jokkaloo keneen mais léegi mu arrêté donc yéen nag Sénégal ñun gis nañ ni comportement yi fa am ay bëgg xew fi dajale nit ñi ah ak mesure d'hygiène yi amu ci man loolu buñ ko bàyyee mu law mais foofu mais c'est une catastrophe boole ceeg ñi nga xam ne dañuy taxaw di weddi feebar bi naan amu feeg ay dëkk sàngam ak aar nañ koog ay yu ma xamul mais yooyu na ko nit ñi jël teg ko ci suuf képp ku ci nekk na ngay conscientiser ñi nga xam ne ñoo la jege xeex bi ñëpp ci war a jàpp xeex ko waaw li nga xamante ni nag mooy li nga xam ne man moom laa ni digal am na ñu fi wax ni na ngeen utiliser affaire gel hydroalcoolique yeeg affaire yooyu te gel hydroalcoolique yi gis naa ni bon pour tekki loxo problème la parce que dafay nekk non seulement dafay nekk en rupture mais li ci jot a am gars yi dañ ci yéegal ay prix yu cher beneen bi li ci des mooy aussi am na ci yoo xam ne mënoo vérifier sax la qualité du gel est ce que gel bi baax na donc loolu tamit problème la donc te pourtant loolu wax nañ leen ni raxasu ak saabu ordinaire bi c' est aussi efficace que loolu yaa ngi dégg ensuite jël ay savon liquide yooyu di ko raxasoo beneen bi mooy nu mu tuddati jël siwo ndox sotti ci eau de javel solution yooyu maa ngi ko doon wax barki démb ni man sama yaay loolu bi ma ko woowee dama ko wax ni ko kër ga foofu Sénégal na jël siwo def ci ndox def ci eau de javel teg ko ci buntu kër gi jël beneen siwo teg ak satala ak savon liquide képp ku ni salaam aleykum bala ñu lay nuyu di la fay wala yooyu nañ la joxal xelli la nga raxasu ci savon liquide ba mu set boo raxasoo ba mu set nga jël say loxo dugal ko ci paan bi am ndox beeg eau de javel bi
bu ko defé lepp lu nekkon virus lu nekk sa loxo dina ko ray parce que li ngeen wara comprendre moy virus bi ñi nga xamanteni ñokoy gëna wissare moy ñi nga xamanteni ni wone wu ñu ben mandar gay fièvre moy manam ñi nga xam dañu am doomu jangoro bi ci ñom ba paré sekkatuñu seen yaram tangul tisoli wuñu soñuñu seeni bakkan sotékuul defuñu lenn ci lool xam nga ko xamanteni ni amul ben symptôme nit ñi en général duñ ko moytu lool moy danger bi parce que ki nga xamni dafa dëkk ak yow di sekkat wala sa dëkkëndo wala sa kula jëgë ko xam day gis muy sekkat nga gis yaram ju tang dang koy moytu koku balamu la wal balamu la wal han ki nga xamanteni nak parce que virus bi bu duggé sa yaram kenn du ko bind sa jëg amna ño xamanteni yor nañ ko duñu sekkat seen yaram du tang et de suite légui virus bobu nak day nek par exemple seen biir pakhi bakkan day nek seen biir gemign nek seen beurt nek seen ki te fuñu ko laalé ak seen loxo dañu jël virus bi ci seen loxo ñoñu buñ ko laalé seen loxo ñew nuyu la mais dañ la koy jox te ñoñ nak ño ëpp luñuy disséminer virus bi donc te mesure yiñ leen wax aussi tamit da ngeen ni comprendre ni seen njariñ rek mo ci nek parce que gis ngeen Chine affaire bi ma ngi fay law depuis presque 3 mois actuellement rek lañuy doore gis ni fièvre bi mi ngi commencer wañéku ak Chine limu déployer ci ay moyens réew mo xamé mën na tabax ñaari hôpital yu mag ci 10 jours gis ngeen ko malgré lool gis nga fièvre bi nimu fa def donc lool ñun mënuñu ko am suñu dëkk yi nga xamanteni amuñu ay moyens donc dañ leen ñaan lillahi wa rasuli liñ leen wax ci set gi ngeen gorgorlu ci genn di taxawalok wala di nit lepp luy dox ne dox lo xamni lu farata la bo xamni meun ta ñak te bu leen fatali dañu nek rew mo xamni dañu wax ni 95% ay julit lañu mais te diine l'islam limu wax ci set mais dafa yéme mais dem nañ bani la diine ji genn walu diine ji set la genn walu diine ji set la la moitié de la foi ou la moitié de la religion donc est constitué par l'hygiène waaw ba paré ñun ñu bëgg nek ñi nga xam ñoy gëna foy sét ba paré ni ay julli la lool mën ta nek bi ci dess ñepp ngi ñi rappelé borom xam xam ñi ngi rappelé ni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam limu waxon ci dëkk bu am épidémie bu kenn dugg bu kenn genn lool liñ ci djublu won lool moy moyen de d'isolement bobu non nga xam ni bako yaronte bi wax bobu ñun ñi ci walu médecine ak yoyu xam nga ñun plus tard lañ comprendre loolu xam ni loolu bu amé kenn warul dugg kenn warul jël légui imaginer len fièvre bamu commencé Chine dadi fermer ay frontière am dadi mettre en quarantaine mais bobo bu fekkone li ñi wax solidarité internationale deug amna mais kenn ben réew du jog nan damay dem jëli samay nit ñobul len ñibi wala yoy parce que lolu ñom ñiko def yefu politique mo len ci duggal mais ñi nga xamné ay borom xam xam lañ ci walu médecine xam affaire épidémie mais kenn andul ci lolu mais bu fekkone tane bobu dañu jog ñepp adina bép manko ñu ni bon nañ dem jappalé ci Chine ya ngi dégg ñi nga xamanteni ay médecin lañ parce que dañuy gëna soxla ay médecin man bu boba man mi ku melni man mi man je serai volontaire pour dem jappalé len ñu jël ay matuway jël ay matériel ak yoy dem jappalé len mais buñu démé fo pendant 1 mois maximum ñu xex virus bi mais ray ko fa fièvre ba yam fa mais ñepp am jam mais dañu dem di jël seeni ressortissant di yobbu xam nga virus bi du voyager bopam de ay nit ñokoy gadd du ko yobbu parce qu'il faut ngeen xamni virus mënul dund ci biti virus il faut mu dugg ci yaramu nit il faut mu dugg ci bir cellule pour dund loolu moy affaire kon nak comme nima ko samay natango yu bari ñaané donc dinañ ci gën di continuer dinañ gëna ñaax ci ay vidéo ni diko def ci wolof pour bëgg ñëpp jot ci ngeen gëna farlu ci walu set gi te ku ci nekk da nga am sa patch ci xex bi donc li ben introduction la won rek inshallah rabbi buñu ko yalla may dinañ ci gëna ñëwaat gëna yaatal di am bu amé ño xamanteni ay question la yo xamanteni ni yu len di gëna jaxal bon ñun ci suñu page Facebook war nañ fa mëna jël ay question bu ko défé ñu mëna ko dajalé yoy yëp def ko waxtaan bu gatt nga xamanteni dina mëna jël waaw ñi ngi ñaan nak yalla nañ yalla sutural yalla sam ñu ar suñu dëkk mais nak yalla bay sa tool.
baxna kon nak jeere len def assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ku len jaxlewul waxul deug ñepp jaxal la ko dalé ca penku ba ca sow ku jaxlewul amul teet mënu ñu la wax li len jaxal lan la kon nak ñun ñi am yarenti bi te mu di yiwu yalla lu nuy defati rek nan ko def ci cadre yu woowule waaw moy suñu jam teet di fateliko nak lamu wax neena may guma joxe amna luma ca tek wala nablu wannakum wala nablu wannakum bi shay'in min al khawf waaw ma len dox kilifa gu ken amul dox len may gu ken amul dana nat seen yitte ci bu ragal amé nu ngeen di mel ka jamono dina ñew ken du wolu woni dana nat seen yitte itam ci xif jamono dina ñew lo daan bay mu dundal la at boko baye mu dundal la wer waaw ونقص من الأموال والأنفس والثمرات جامانو دنا نيو لو جي لاغا تيا ياكارون دوكو ام جامانو دنا نيو لو جانغورو توتي توتي فات نيت يالا كو نانا نك مانا دو كين بو كيروغي ما سيت ناخ اغنا تي خول يي ولا اغول تي خول يي بو اغول تي خول يي ما تيغيكو bo agul ci xol yi nak ma teggiko bo agge ci xol yi nak ma bayile nak sen bop ba xam fuñu koy faje ji non nak la wa bashirus sabirin wa na nga begel ñi mu jotul sen xol aha ta bo ne muñ rek mu yaqku wa ndax muñ dafa laté wone muñ rek mu yaq muñ dafa laté waye muni na nga bëggel ñi mu jotul seen xol amna ñu denc seen xol ba natt du ciag melni kon nak diko bayyi xel di ci boole ñaan di ormal suñu kilifa yi lu ñu wara téwé ci walu yenent bi ñu téyé ko bunu de rek le problème njabot rek le ko ci cadre yiwu yalla wi yonent bi nek bunu de rek wi yonent bi nek bolep ñaanam kenn ku ne ba ngay dem amna lo bayik nit ñi amna ño xamni bomb lañu defar bayiko ci nit ñi li bomb ba ngo fokor do rek mu tak waaw waye yonenti bi ba muy dem nak daf ni ñaan gango fu ngeen jakk ñaan leen seen borom wa assalamu alaykum wa rahmatullah sama si da ngay julli ñaari rakka rakka bu jekk bi nga jang fatiha khula a'udhu bi rabbil falaq ñaari rakka bi nga julli fa jang fatiha ak khula a'udhu bi rabbin nas sono pe nga tay selmal nga def asbunallahu wa ni'mal wakeel 313 ana fega julli ci yanti bi nga ñaan sa soxna li nga bëgg mucc ak li nga ragal lepp sa borom musul la ci insha allah lepp lay ragal bu soobal ding ci mucc febar boy war lek ak ayak iswar ak taxay non ak lepp insha allah jere jere